أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بيديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli di ñu leen di nuyu di leen ziyaara ñu leen di balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokku góor a sàmb dellusi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindub Laxdari bi ñu miin a ànde semaine bu nekk mbokk yi tey ñu war a dugg ci li ñuy tuddee ay ngëneel ci julli mu nekk sunu fanweereelu daje ak juróom benn maanaam 36e leçon waaye mu nekk ñuy ko doore ci fanweereelu xët gi ak benn 31e page insha allah boroom Laxdari jaaroon ci farata yi jaar ci sunna yi waaye ngëneel yi kon julli dafa am ay ngëneel loo xam ne dañ naan la boo ko defee de moo gën boo ko bàyyee nag du yàq ci sa julli lenn waaye nag def gaa gën loola lay wax ni wa fadailuha ay ngëneelam moom julli raf'ul yadayni mooy yëkkati ñaari loxo indal ihraami fas armal ga mooy ba ngay dugg ci julli gi booy dugg ci julli gi daal allahu akbar bi lay dugal ci julli gi dañoo bëgg mu ànd ak yëkkati sa ñaari loxo ba fan mu ni xatta tuqaabila ba ñu tolloog ñoom ñaari loxo ya ba ñu tolloo al udnayni ak ñaari nopp ya yëkkati leen ba ñaari loxo yi tolloog ñaari nopp yi waaw ba ngay wax allahu akbar mbokk yi loolu ngëneel la kon ki téyewu woon ay loxoom yëkkatiwu ko ni allahu akbar rek dugg ci julli gi dëgg la dugg na ci julli gi de waaye deful lu gën waaye loola nag yàqul julleem waaye gënul waaw ba tey mbokk yi wax qawlul ma'mum ak waxu maamum ñuy julli bu dee mbooloo la ñaar doo nga fay nekk imaam ak ma'mum imaam mooy ka jiite ma'mum mooy ku ñu jiite képp ku topp ci gannaaw imaam rek ma'mum ngay tudd kon ma'mum bi mu wax rabbana walakal hamd xam nga imaam bu siggee ni sami allahu liman hamida ki topp ci gannaawam muy maamum bi wax rabbana walakal hamd wal fas ak kenn nit wax rabbana walakal hamd kon loolu lay taqdim da ngay firi baat ba ca kanam dir si waat jëlaat wal fas waaw kon wa qawlul ma'mum ak waxu maamum bi rabbana walakal hamd kooku ngëneel la wal fas ak kenn nit kenn kuy julli xam nga ñett ñi rekk a fi nekk bu ñuy julli dama ni bu dee mbooloo ñaar lañ waaw waaye bu dul mbooloo nag kenn dong la mën a doon waaw te mbooloo mi ngi commencé ci ñaar maanaam imaama fi nekk ak maamum ak kenn kuy julli ku wéet maamum nag ak kenn kuy julli ñoom ñaar ñooy wax rabbana walakal hamd waaw bu dee imaam sami allahu liman hamida lay wax ba tey wa ta'minu ak wax amin waaw wa ta'minu ak wax amin wax ko fatiha ba mu jeexee ki tari fatiha ba ni wala dallin dafay wax amin waaw amin nag mbokk yi ñett ñiy julli ñépp danañ ko wax dañoo bokkul nag fu ñu koy waxee mbokk yi maamum dana ko wax imaam dana ko wax kenn kuy julli dana ko wax waaw wa ta'minu ak wax amin kañ ba'dal fatihati gannaaw bu fatiha jeexe nit ki bu taree ba fatiha jeex bu ne wala dallin mu teg ca amin loolu nag lil fardi ñeel na kenn wal ma'mumi ak maamum gis nga maamum ak kenn ñoom nañu wax amin kenn kuy julli moom moo xam muy yalu moo xam muy biral maanaam moo xam dafay wax ca kaw wala dafay wax ndànk bu nee wala daalin rek na ca teg amin waaw moo tax mu ne
wa ta'minu ak wax amin ba'dal fatihati gannaaw fatiha lil fardi mu ñeel kenn kuy julli wal ma'mumi ak ma'mum waaw ma'mum it bu déggee imam ni wala dallin lay wax amin waaw bu déggee imam ni wala dallin lay wax amin waaye su fekkee déggul li imam di wax imam dafay yalu